seetaan tey jii nag ñu ngi fii ci buntu commissariat bu Jannatul Maxwa ci mbirum mi nga xamante ni moo xew ci ki ñu wooyee Mame Gor Mouma mu mel ni mu nekk ci loxoy yoon mbokkam yëpp àndandoo jug nag tey jii ngir soutenir ko ñu taxaw ak ki nga xamante ni waajur la ci moom muy yimpaañam sama yaay maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax. mu mel ni génn ngeen ànd ak mbooloo mu takku teew fii seen teewaay bi tey lu ko waral. waaw sëñ bi ba ma sant yàlla julli ci yonente bi sant sama ñaari waajur di sant sama wasila di sant sama sëriñ li war a sunu teewaay fii tey jii muy sunu doom muuma ndax dañ koo jiiñ loo xam ne nii léerunu ndax buñ ko fi jëlee xaaju guddi lañ ko fi jëlee xam na lu mu doon ñetti at yàlla mu tëdd ko léegi dañoo bëgg nag léegi mbooloo mépp a ngi taxaw ñu génne ko police bi ba ñu xool ko ba xam li ñuy def bu dee dëgg la ñu xam bu dul dëgg ñu xam ñu génne ko ndax yëf yi métti na ndax ndeyam bi si yàlla sàkk fukki fan ak juróom ñu ne mu baaganteeg moom dem fee njaareem waaye métti na léegi daal dañu génne muuma moom lañ bëgg ndax jiiñ dafa métti te xam ñu leerulu léegi nag si na def liggéeyam nanu xoolal ba xam li am li ñuy wax dëgg la wala du dëgg si la dëgg ñu xam bu dul dëgg ñu xam ndax dëgg rek mooy di jib àdduna moom lu mu yàgg-yàgg dëgg rek jëkk mooy mujj kon léegi nan nu taxawal si nanu taxawal sunu doom ji mu génn jiiñ daamit te nga mënta wax segam ñi mën a wax ñoo mënta lijjël seen bopp nga sama ko mënta wax nañu lijjantil. tur bi naka la. Yacine Fall. lu waral sa teewaay fii tey. sama teewaay fii tey ci lépp ci muuma rek ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant nag mbooloo mi fi teew ñëpp ndax ñii ay mbokki muuma lañu ñii ay jegeñaaleem ñii ay xaritam wax dëgg yàlla liñ fi indi tey suñu teewaay suñu doom jii di muuma nga xam ne suñu kanam la juddoo ñu yar ko ba toll nii mu toll ñu yor ay xale yu jigéen musuñu koo déggal lu ñaaw musuñu koo déggal lu salte musuñu koo déggal lu bon wax dëgg yàlla suñu déggee lii tey am nañ luñ naqari trop te dañuy ñaan yàlla justice def liggéeyam pour muuma mi tëdd 3 ans ñu àtte ko ñu xam fu dëgg féete ñun daal loolu lañ soxla loolu lañ bëgg te Cheikh Abdou mi ñu tee fii tey li tax mu tëdd toog fii tey lépp ci suñu kaw la ndax suñu doom muuma la doon jàppale di ci wax ay kàddu ñu indi ko fii tey te loolu buñ sañoon tey loolu du am suñu sañoon tey lépp ci suñu kaw lay ñëwaat te Cheikh Abdou yoonam du si nekk waaye li ñuy ñaan yàlla justice def liggéeyam ñu àtte suñu doom ji si jàmm mu génn si jàmm fekk ñu si jàmm ñun daal loolu lañ soxla loolu lañ bëgg ku ñu mën a dimbali nag état ñëpp la ñu woo bàyyiwuñu kenn maaraay sëñ yi ñëpp la ñu may doole mooma sonn na fee mu nekk sonn na te képp ku ko xam nag da xoolal muuma déglu ma muuma ku ko fekkul fee mu tëdd mënoo koo xam ndax ñun ñii maam jaara ndaam xayta bañ fa taxawee keroog muuma ba léegi jàkkaarloowul ak ñun di daanu jël di jooy nga xam ne kii li mu nekk xamu ko muuma xamul fee du place am muuma ñoo ko yar ñun ay xale yu jigéen la ñu yor musuñu jee ñaaw njort xale yu jigéen yi meew lu ñu bëgg mu defal leen ko musuñoo xalaat ci moom xalaat bu ñaaw wax dëgg yàlla xamaluñ ko ko justice na def liggéeyam muuma génn si jàmm ak salaam kon nañ ci jàpp na ñëpp nag loolu lañ soxla. ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Ndogum di influenceur di suñu naataango moom nag ñu ngi koy diglu ci biir ci ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko waaye incha allah ci kanam. Touba mosu ko yàq mosoo gis benn image boo xam ne dañ ciy yabee waa Touba si Abdou def kon nag buñ ko téyee ci lu mel nii moo waral nit ñi ñëwee nii am na ñu doon téye ci yu mel nii kenn du leen gis fii waaw si Abdou moom référence la ci Touba man nag sama xarit la sama lépp la moo tax bi ma ci guddi gi laa ko yegg bi ma xëyee suba ma ñëw ànd ko ak comme ñëpp rek waaw taxawaayu justice mooy maanaam nit bala nga koo yóbbu kaso nga teg ko fu leer naññi surtout koo xam ne mënul wax nga téye ko luy tolloog ñetti at yoo xam ne taxawul àtte woo ko defoo ko dara loolu moom dañ koy ñaawlu fa ñaawlu yam bëri na ay doomi jàmbur yuñ tardeel ci yu mel nii téye leen ay juróom-benn at génnee leen ne leen defoo leen dara nit bala nga koy téye ci kaso da nga ko war a teg fu leer naññi doog di ko dugal ci kaso lii dafa jaaruwul ci benn côté dafa jaaruwul si Abdou nag ci la nekkoon di xeex ànd koog tiktokeur yi Touba yi ak waa Sénégal yëpp ba lii fekk ko ci léegi nag lii moom buntu xeex la man pour man lii nii mooy ubbi xeex bi ndax téye giñ téye si Abdou am na ñoo xam ne ci lañ yégée ne téye woon nañ moom muuma ndax si Abdou ku ko téye Sénégal yëpp dañ koy yëg nitu internet la te dafee def lu rafet léegi nag pelante bii mooy génnee muuma ci kaso bi man loolu laa gis pelante bi si Abdou bi mooy génnee muuma ci kaso bi waaw ndax lii dina tasaaroo Sénégalais yëpp dinañ xam ne pelante woon nañ si Abdou ci janatu ngir daa am Sénégalais bu mu doon xeexal pour ñu génnee ko ci kaso ñu xëy pelante waat ko fi pelante si Abdou bi man pour man mooy caabi bi génnee muuma incha allah